Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. dikkati naa lu def waxul waay di njàmbat fi mu ne day parti réew mi bindoo ni tama ñu koy rukkee boor bu ne turbine yéene kaay naan maan Yankhoba Diattara moo indi coow li moom Diattara mi nga xam ne saa si tembe dafa def sukku jébbalu ci président Macky Sall Idrissa Seck mer ba futu daal di jël Yankhoba Diattara ronxi seppi ko ni karaw mu dugg ci poñse yemu ca de moom idi daqee Sall ngaari lam tooro burgene ci présidentielle yi daal di ne faax sampum ndëndëm ki am fu la turbine yéene kaay naan maan Idrissa Seck ma ne la lii la def te boo moytul coow fas yéene juddu diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck source a naan man balaa ngay ñëw ci idée candidature am bi tey nag laa lay ñettali diggante Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck lan moo ca xew xam nga moom ministre des sports dafa jéggi nag Idrissa Seck la mu waxoon waa partem ngir ñu def ko ndax keroog ci seenub ndaje moom Idrissa Seck daf ni leen bu kenn wax ci présidentielle 2024 bi tant que réew mi ci boppam deful ab communication neg yees moom ndaamal Kajoor ne leen it waxub troisième mandat bu ci kenn addu moom Idrissa Seck ne leen maa ngi ci waxtaan wu am solo sama digg ak Benno Bokk Yaakaar te waxtaan wi nag jeexagul kon na ñëpp def pat yéene kaay bi ne ma Yankhoba nag dafa deful pat dafa génn wax ne président Macky Sall mën na sampaat ndëndëm ci réew mi turbine yéene kaay ne dana métti ci moom wala ndax Idrissa Seck moom daal dinay suqi ay laafam vice président réew bi nga xam ne Yankhoba Diattara nekkoon na ko Idrissa Seck dàqee na ko fa turbine yéene kaay mel ni ku naan ñoon bettuñu ci réew mi lu ni mel amoon na fi diggante Idrissa Seck ak Omar Gueye vox populi naan kon maa mën maa ëpp doole ma dàq nettali lii ma nga amoon ci septembre 2013 xam nga nag Idrissa Seck saa buy génn Benno Bokk Yaakaar faaw nag ñenn ci ñam fa àndaloon dugg kenn des fa tey Yankhoba Diattara la waaye laataa moom Omar Gueye ak Pape Diouf defoon nañ ko idi tribune yéene kaay ne tey da Yankhoba Diattara moo dox ci seen tànk waa réew mi ci vox populi naan kon war na Idrissa Seck ndax lu mu am tey gannaaw yàlla Idrissa Seck moo ko may l'observateur naan maan fi mu ne day troisième mandat bi nag mi ngi jaxase langu politique gi daal dinay jaxase nag digg parti réew mi ña ngay rayante tribune naan maan rax ci doole Idrissa Seck mel ni kuy fowe suñu xel yi jël ay poste nag naan sénégalais yi ndax nangu ngeen ma andi leen coupe du monde effacé soppi waat poste ba effacé waat booba l'info yéene kaay naan man Sénégal nga moom boppam président Macky Sall nag janoog askanam def nag discours à la nation naan Sénégal moom na boppam nan teex ñuy ree Bougane Gueye Dany ci l'indépendant yéene kaay naan kon moom boppam ci nan Sénégal kay ma nga fas yéene tàmbalee moom boppam bés bi nga xam ne lii balee ci réew mi doomu réew mi gis ci seen bopp l'info yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na ko ñi ngi ci ay chantier fi mu ne ci réew mi kaw geeg réewum taax ñi ngi ci defar ko Bougane ci l'indépendant yéene kaay naan kon moomagul boppam de bés bu ñu demee ba nguur gi di dooleel sunu jàmbaari ci koom-koom gi Sénégal moom boppam président Macky Sall ci l'info yéene kaay naan kon ndaw yi xam naa nag seen yaakaar ak seen bëgg ëllëg gu ñoŋ te loolee nguur gi fàttewu ko Bougane ci l'indépendant naan kon Sénégal dina moom boppam bés bu nu jéggaaneetul suñu koom-koom président Macky Sall ci l'info yéene kaay naan kon nañu woote waxtaan ci réew mi xool nees def ba déggoo daal di ciy am Bougane Gueye Dany ci l'indépendant yéene kaay naan ko déet Sénégal dina moom boppam bés bu ñu demee ba njiitum réew mi xam war maay kàddu ak soloom Sall ci l'info yéene kaay naan kon benn famille lañ de benn bopp lan dee su ko mën a xar ñaar Bougane naan kon duñu benn de bés bu yoon bàyyee jalgati Sénégal moom boppam El Assane Sall ci turbine yéene kaay ci feetuk indépendance bi naan coow li mooy li fi nekkoon jugu fi juróom benn fukki at ak ñett la ñu ne Sénégal ci la moom boppam waaye fi mbiri toll ndax gis ngeenuk coppite li fi tubaab bi bàyyi woon moo fi nekk ba tey képp kuy njiitum réew booy wax bitim réew ngay waxee dogali ñu ngi koy jëlee bitim réew daanaka sunu njiit yi dañoo jàppe Afrique gato goo xam ni dañu koy teg mu wex xàttak suukar ku ñëw daal pàccoo may ci say ñooñ El Assane naan kon indépendance su lan ngeen wax indépendance goo xam ni tey la réew mi gën a ndóol indépendance goo xam ni wér gu yaram gën doon sagoo bitim réew ak Afrique France daal dina yàqu demal ci l'hôpital yi tur waa fa nekk kenn joxatu leen gëdd ak cër indépendance boo xam ni l'école bi doon sagoo boppam ci Afrique jeex na gréew yi daal di koy nërmeel ñàkkub njàng mu ñoŋ am ci réew mi El Assane naan leen ban indépendance ngeen di wax ci Sénégal gisuma ko ndax li fi nekkoon moo fi nekk coppite amul nasaraan saa ngi wéy du ñu noot ba tey dogal bu am ci réew mi ñoo ko fi jël turbine yéene kaay naan en tout cas moom président Macky Sall woote na dialogue Walf Quotidien naan président Macky Sall def na discours waaye fàtte lu amal solo sénégalais yi muy coowal troisième mandat wàllu violence politique gi askan wi nga xam ne ñu ngi leen di tuñee di leen jàppee nu ne Vox Populi naan maan Ousmane Diagne de moom woonañ ko waaye nee na wuy jiwul tey wuy jiwul ëllëg loo xam ni politique dong ko lal critique yéene kaay naan maan boobu Sall day ma ngay woo opposition ba opposition radicale bi def lu ñaaw ndax nag boycotté fête indépendance daal mënta rafet Sud Quotidien
naan président Macky Sall rax na ci dolli di wooteeg dialogue à l'UNTIN Africa Jom Center naan kon président Macky Sall coow li du wooteeg dialogue rek de warta yem ci làmmiñ ñi mbir yi dafa war a gën a xóot Aminata Touré naan kon wooteeg jàmm ji ak dialogue bi naxee mbaay la te lii xaar ñu ko ci président Doudou Wade naan kon fi mu toll ni day Sall boo tëddee xamal ne diggante 2023 2024 lu xew ci réew mi yow la ko borom bi di laaj Seydou Gueye APR naan en tout cas Sénégal ñoo ko bokk dundanoo ci daal neex na nan wuy ji président Macky Sall Thierno Bocoum ci 24 heures yéene kaay naan kon la ñu bëgg kay muy waxtaan ci réew mi mooy yow Sall nga ni doo présenté wu organiser ay élection yoo xam ne yu libre la Sénégal daal di avancé daal di talal le quotidien naan man boobu day diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul mbir yi daal ñu ngi koy def wàllu fast track léegi ngeen dégg nag ne appel bi jàpp nañum datam acte de jugement bi jébbale nañ ko altine gi recours bi daal dinañ koy def bés boobee yéene kaay bi naan man cour d'appel mi ngi saytu mbir yi fas yéene jàpp date bu gën a jege ngir nag ñu mën a àtte nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang libération yéene kaay naan man boobu procureur ma ngay sàkku ñu daal di jàpp docteur Samir Boulos ak Mbagnick Ngom gannaaw bañ leen wooloo ñoom ñaar ñëpp dañu ne duñu wax ci wopp Ousmane Sonko parquet bi ne leen li ngeen def nag délit la ndax nag enquête criminelle mënuñ caa nekk ngeen di tëyeel yoon loo xam ne mën naa leeral mbir yi yéene kaay bi naan man docteur Ngom moom jàpp nañ ko altine ba tey lañ koy defeere docteur Boulos daal di yónnee certificat médical gars yi def descente ci biir cabinet am SAMES moom fas na yéene soobu ci grève ndax nee na jàpp gi ni jàpp fajkat yi ci réew mi fi mu ne du jàmm Le Soleil yéene kaay naan man boobu day sunu force de défense et de sécurité yi ña ngay wane dëgg-dëgg seen doole ci réew mi di wane matériel yu yees pekk yoo xam ne maar day taali bés buñ ko génnee ci réew mi Tribune yéene kaay daal di xëy sampob laaj matériel yi nag mbaadu pour xupp ak faagaagal ak sonal Ousmane Sonko ak Pastef ba ku yëngooti ci réew mi daal ñu daal sa kaw Direct News naan kon am na ci drone yoo xam ne dañuy toll fa leen saf di sànni ay lacrymogène Dakar Times naan ak lu mën a am jàppale ni moom Sall day daal dinay lancer message daal di janoog askanuk Sénégal naan leen fi mu ne jàmm la ñu bëgg ci réew mi dal ak stabilité la ñu bëgg ci réew mi te daañu def kéemtalaay kàttan ba réewum Sénégal gii jàmm ak dal daal di koy lal benn fitna ak lu ñaaw du fi am L'Enquête Quotidien naan kon bul fàtte Sall naan sa digganteeg Idrissa Seck fi mu ne day xajam na mburoog soo mi mbaadu nag dafay bëgg fuur bés bi le jour naan kon yéen sénégalais bu leen fàtte ni diggante idée ak président Macky Sall ànd ak tàggoo moom yàgg nañ ci boobu day kanar a gàddaay réew mi mbaadu Wally Ballago Seck Tribune yéen a kaay jox kàddu faramareen bi mu def entretien bu rëy ci biir yéen a kaay des médias bi moom Wally Ballago Seck naan dàquma dem dund ji Europe ndax nag Sénégal dund naa fi lu metti loo xam ne gëm naa ni artiste musu koo dund ci réew mi man Wally day référence la moo tax nag may positif rek doxal Wally Ballago ci yéen a kaay bi naan sama papa manqué na ma naan la may dund ci injustice ci réew mi bari na la ma dund ci naqar ak métti ju tegloo bari na waaye nag ba fii maa ngi sant yàlla ndax nag maa ngi ci yoon bu baax te di jubalit boole koog di leeral ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné